defoon nañ ko daaw fekkee ko ren dañuy baaxantal loolu lan la loolu mooy ndaje mu mag mi nga xam ne dañ ko doon daje ak Pape Makhtar Sarr daaw foofa ca Fayako dañ koy dal di defaat ànd ak waa Fayako ànd ak waa Félir waa Foundiougne département bi ñëppay dal di dem fee nga xam ne moo nekk ñaam jarax à partir de 8h dal di jàpp 9h mooy tertu bi ñu ànd ak gaal yi ànd ak cosaan ak aada woon Pape Makhtar Sarr ne ko li nga def ci biir Fayako fàttewuñu ko benn yoon dal di ànd ak moom ba biir Fayako 10h jàpp 11h midi moo nekk cérémonie officielle bi ñu dal di waxtaan ak moom wax ko cosaan wax ko aada à partir de 14h maanaam bu war a heure julli jotee ñu dem ci jumaa ja dal di julli tusubaar dal di ko ñaanal yàlla yokk ko waaye dal di ko ñaanal dal di ko defal jàmm kon Pape Makhtar Sarr moom la ñuy dal di àndal foofa ca Fayako à partir de 16h maanaam bu ñu añee ba noppi nag noppalu tuuti la match bi di dal di démarrer ci diggante équipe bi nga xam ne mooy jógee ko Thiès ak équipe bi nga xam ne moo nekk Fayako ma ne ko Pape Makhtar Sarr xanaa yaay doon arbitre bi xaw ma ban bal daal moom ngay féetee rek war a dugal ci benn ka man kon Pape Makhtar Sarr dañuy ànd ak moom buñ tabaskee ba mu am ñaari fan maanaam le 19 juin lay dal di doon kon fogale séeréer mexe simna noon fogale séeréer nan gilooxe acca kon comme ne nun nantuna ndeysaan leyanu ne meke le 19 a xewit ka maga na Fayako a ref ka tabaski anga bo te jeg ñaar ɗik maga ando ten refu Fayako comme ne den leytuna nuun rek accueil fa ref ka 9h yi yoon fa Pape Makhtar Sarr ngetwidin ñaam jarox ɓisin bon xam ngel na Fayako ndeysaan leyanu ne cérémonie officielle fa ref ka 10h 14h prière wala ñananin maga na juma fa yoon ten bu toxit mais ando naye ten refu mbin chef de village ke ando naye tamit na ɓaatox ka ten a ref match de gala fa ndeysaan match d'ouverture maaga andoona yee Pape Makhtar Sarr xana teewtin kam Fayako aca kono fogole seereer o foga Ndun o foga Sinig o fog Loog tout ino mbo invité a nuun na bes fa maak fa naaga andoona yee refu bes fa na Pape Makhtar Sarr a layel sargal Pape Makhtar Sarr aca kon gowe content na nuun bege a nuun aca cunga nuun maaga rang ndewen xu bugna ndewen rek gari maaga sey ke